di nuyu wa pitit yeb di nuyu wa senegal ni deglu di geureum suñu mbokk coalition walu ci liñ ñu bolé ci xex bi nga xamné xexu démocratie la xexu senegal la kon kuy yéwo senegal rek même ku ci nekkul ci politique xex bi engagé la la mënuma jaar nak ci tour yi ndax fi ñu fi nekk ñepp samay am di jamm la ñu samay xarit samay yaay samay papa samay mag suma ci la doon jaar ci tour yi defena dina jël guddi gi wala dina faté ñenn ñi mais ma ngi nuyu ñepp di wax ni li dafa di situation bo xamné lu Macky Sall planifié depuis longtemps la nous planifié depuis longtemps la moy comme mom day tejok ay nitam ñukoy jaay ni ñom ay stratège lañu té sen stratège yépp yéssul tortuosité moy no mëna fexé ba jël lu dul dëgg fexé ba mu xawa niro dëkk lool moy sen stratégie kon mo dafa am ñu mu ciblé won né ñi mënuma ko ñak bokku na ci d'abord le nord du pays ñun ñëpp xam nañ ko comme jappalé titre foncier mo té limu yoron ci ay mandarga ak ay sondage waral nako ni bu opposition bi compétire normalement fofu dina am commune yo xamné dina ko ñak té mom japp na ni ñak benn commune fofu rek moy défaite suprême motax limu def yépp pour ay liste opposition baña compétir dans le nord lolo ko andi non la ko défé fénen ak fénen ay kédougou ak yenen ak yenen ba nim ko défé fi ci pikine kon limu planifié la won tay nak ñu wax ni xex bi du doon xex bu yomb xam ngeen ndax la Macky Sall dafa ñak élection yi motax ñom suñuy wax askan wi da lay ni reetal ndax ku ñu door ba tok ci biir bi selam ko nga ne wacc ma ma daan sax bi may dugg mam jaara ak mari saw dañ ma ne tay marom bes nga sol may len so du moy waji ba mu xalangu da ngay nangu drapeau motax ma sol ko mo lay permettre li nga mom nga fokati ko te ma yag len wax nak ni non mu mel ci soxor ci mëna jaay doole ci gannaaw bu mu laqato ci gannaaw lu mu yaakar ni mom moko mëna aar muy police gendarmerie ak ñom sen nu ko rawé nak la ragalé nu ko rawé la ragalé fit amu ci dara motax su lambé mu noy day continuer li tax nak mané du yomb moy Macky Sall pikine moko déssé ndax ku dem élection li gëna reuy ci électorat Sénégal département Mbacké ñu duma la fa département Diourbel ñu duma la fa ville de Thiès ñu duma la fa département Rifus ak ville de Rifus ñu duma la fa département Keur Massar ñu duma la fa département Guédji Waye ñu duma la fa département Dakar ñu duma la fa région Ziguinchor ñu duma la fa kooku lan ah département Kaolack ñu duma la fa lolu boko genné ci Sénégal ci électoral lan mo ci dess jeex na motax len na ko déssé pour mu am lu xawa niro lu takku tuti lu deugal moy ville de Pikine bi motax mané détermination kessé motax ñu mëna régler problème bobu bima docteur Cheikh Tien wowe dama ko né envoyé ñu élément yi ñu xol waye bima gissé parce que ñi avocat pour avocat bi yépp suñu avocat la ñun ta xamna len xamna ni duñu traiter un dossier à la légère ta kuma mëna ma waaw ñun dossier bi amna luñ ci xam ngeen jéggal ma nak man dafa am luma yalla bindé moy damay wax bir mi directement mune dafa ñun xam nañ duñ ci xam et cetera parce que defena Mali Sow moma interpeller néma dégg na am nañ quelques communes ngeen gagné jox nañ sen liste conseil de ville Timbo ma jël sama téléphone woté ci ba wo néma dédét joxé wuñu dara mais xamna ci liste yi lañ koy jëlé directement
ñu waxtaan ci biir mu ne ma waaw ñun sax àdd nañ ci xam leader yi dañ ñu waroon woo balaa ñuy ñëw ma ne ko waaw mu ne ma tamit bi ñu supprimer suñu liste ci ville bi gisuñu wàllu ma ne ko waaw léegi ñaar loolu lu mu tekk ci yow mu ne ma waaw c' est que ma ne ko wax gis nga xam nga li ma lay wax ci lu gàtt ngeen jéggal ma ci terme ma ne ko lu gàtt laa lay wax mooy bu leen ñu fon toog su dee liste bu ñu rejeté mais wàllu moo ñu ëpp liste ñu rejeté est ce que ñun dañoo dem xeexal wàllu bi ñoo na rejeté nañ fa liste wàllu ci département bi est ce que ñun dañoo dem xeex ne wàllu dañ koy delloo si pourquoi ñu naan ñu biggin bi ñu rejeté suñu liste wàllu défendre ñu loolu du wax ñaareel bi mooy man Macky Sall ak ñi mu àndal su ma amoon su doon sama sañcen man kese rek benn kër sax duñ ko gagné Sénégal waxuma la kan benn kër kon tey benn wàllu gagné fii bikin moo ma gënal téeméeri junni yoon ñu ne Macky Sall moo ko gagné est ce que nit bu nekk ci opposition mun na xalaat ñu naan Ablaye Timbo moo jël bikin te boobu jamono docteur Cheikh Dieng nekk fi ne ci opposition dafa am loo xam ne xel moo koy mottali xeex bi ñuy xeex stratégie da cee bokk moo tax dañuy wax képp ku ànd ak ñun moo ko ci turu conférence des leaders bi yépp nag képp ku ànd ak ñun wala ngay suñu sympathisant xeex bi sa xeex la na nga ci def la nga ci war a def mu mel ni tey yeew wi askan wi la ñu bëgg a xañ commune bi lépp lu mu laaj nañ ko ci def parce que loolu mooy doolay opposition lépp luy affaiblir Macky Sall day yokk opposition bi te lépp lu yokk opposition bi daf ñuy gën a jegele ci ñu dejjati ko fi 2024 loolu laa ci bëggoon wax ci sama tur turu leader yi ak turu ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñu di félicité ñëpp nag kontaan naa bi ma ñëwee fekk fi Birama nga xam ne moo fi toogal yeewi askan bi noonu laa ko waxee waaye yeewi askan bi yépp nag te dafa am xeex yoo xam ne bu desee dootul affaire bikin fu ne nit war na faa mobiliser wu ñëw ñu xeex xeex bi ma daane nag ci lancer un appel à la justice dégg naa union des magistrats daa di lancer un appel aux juridictions d' appel surtout pour que ñu assumer une neutralité ni ñuy régler question yi ñu ngi lancer un appel parce que justice dafa di pilier bu fondamental la ñu sàgganee woon ba réew mi tàkk fi ci jamono nañu moytu di defaat yu mel noonu ñu ciy associer justice di leen instrumentaliser nañu wax le droit rien que le droit jàmm ne ñooy parce que dafa am loo xam ne kenn dootu ko nangu ci réew mi ñii nag yaakaar ni affaire bi affaire bikin la ma fàttali leen benn mbir foofu lay daanelee ñoom tey def nañu recours à Mbacké def nañu recours à Rufisque def nañu recours à Sangalkam def nañu recours à Kër Massar def nañu recours à Ousouy ak yeneen ak yeneen bu ñu làmbee bi mu nooy nañu xam ne yeneen yëpp foofu lañ koy jaarale nanguwaat commune yi kenn ku ne toog fi nga toog di seetaan naan affaire keneen la loolu gàcce la ci opposition kon nañ ko def suñu affaire bopp xeex xeex bi récupéré ko parce que loolu dafay am solo ci fi ñu jëm ndax foofu laay daanee résultat yi boo ko jëloon su dee ci liste majoritaire yi kese département yooyu mooy département yu ëpp lim ci ay députés boo ko gagnee rek nu mu tuuti tuuti làkk nga entre 35 40 ou 45 députés doo nga ñëw ci liste proportionnelle kon loolu du lu ñuy sàggane bikin du n'importe quel département moo tax ñu ngi leen di garantir di leen réitéré que ñooy bokk xeex bi lu mu laaj dinañ ko def ensemble incha allah ñu ngi leen di gërëm. Monsieur le maire, vous avez passé la parole, vous avez passé la parole. J'espère que vous
Ci A ou ci B, ci ni wala ci nele 2024 Macky Sall ne sera plus président du Sénégal. Lol mom nako dougal ci bopam ben yon. 2024 il sera plus président du Sénégal. Mu dess nak ñu wara rendre compte. Lélé nit ñi ñew ay intermédiaire ak yoyu. Waaw, il faut rassurer. Waaji il faut ngeen rassurer ko. Bëgg na dem way rassurer. On a personne à rassurer. Ku nekk tu rendras compte.